أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte lool ak di sant bu baax ci jotaay bi nga xam ne yàlla defal nañu tawfeex yi ñu boole ñu ci ñu fekke ko itam di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu mbokk mi nga xam ne moom lañu dendal ñu sëriñ Cheikhouna moom sëriñ Abdourahim moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima moom maam Cheikh Ibrahima Fall di jaar ci moom di ziyaar mbooleem ñi ci jotaay bi yëpp sunu wëlëre sëriñ Aliou toog mi nga xam ne kàddoom doyoon na sëkk waaye itam di siyaar oustaz Malay mi nga xam ne moo jiite daara ji ñu di ci yar ay xale di leen ci jàngal di leen ci teete te lépp tege ci lislaam ju set ju sell ak njàngaleem sëriñ bi oustaz Malay woo gi nu woo nu ñëw bokk ci bis bi dañoo bëgg a dimbali rek waaye fii ñi ko man ci bërëb bi bari nañ ndax bërëb bu xam-xam la bërëb bu ak taalibe bi la itam kon sëñ Cheikhouna noo ngi leen di siyaar bu baax di siyaar waa daara ji yëpp di wax lu gàtt ni liggéey bi nga xam ne moom ngeen di liggéey te mooy def xam-xam ci ndaw ñi liggéey bu rëy la bu am solo la bu ko mat la ndax moo doon yitte yónnante yi ak gaa yu baax yëpp li leen indi woon ci kaw suuf weesuwul woon defar nit ak xamal ko ak jàngal ko dimbali ndaw nag ak toppatoo ko ak jàngal ko lu metti la liggéey bu jafe la ba tax na ku ci nekk mat naa yërëm waaye mat naa ñaanal waaye itam lam cay jële dara gënu koo rëy ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri naam xayrun laka mimma talaat alayhi shams nga gindi jenn jëmm gindi ko ci yow nee na moo gën adduna ak li ci biiram waaw kon kan yi dañoo moo leen ñu jëmale ko ci xam-xam ñu xam ne xam-xam lu mat a yitte woon ndax dara da ko ëpp solo ci li nit ki wut xam-xam ci la diine di taxawe xam-xam mooy yoonu yonente ya alayhimu salaam xam-xam mooy li mayoon ña jiitu woon ak ñi mujj ñëpp de li may ak kawe ci xam-xam la jaare mooy dundu xol mooy làmp bii niital xol ngir mu xam fi muy jaar ci kaw suuf xam-xam mooy doxub gaa yu baax yi xam-xam sax njariñam àgg na ci naafile yu baree bari ak jëf yu baree bari yu ñuy def xam-xam moo ko not ci waxi sunu borom tabaraka wa taala ak waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na waaj bu baax bi ma sa wax ne nit ki buy door a jóg ñettay taxaw fi kanamam mën naa jàngi xam-xam mën naa wuti alal mën naa dem di wuti soxna wala bu dee soxna mu wuti borom kër mu wax nag ne
dafa wax ne wa ma himmatu lmari inda bulughihi siwa alilmi walmaali walxurrati lfuddal fa man yabtali bililmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa i'tazza waftadal wa man yabtali bilmaali naala xaridatan wa kaana aljahlu min ilmihi badal wa man yabtali bilxuuli yafqadhuma maan wa yafqad lahunna wa yabqa ala alawal. nee na booy loolu jóg ñettay taxaw fi sa kanam man nga wuti xam-xam man nga wuti alal man nga wuti soxna mbaa borom kër. nee na boo njëkkee xam-xam yi ci des yëpp di nga ko am boo njëkkee alal nag di nga am soxna mbaa borom kër waaye nag xam-xam moom doo ko am soo njëkkee nag nee na wuti soxna doo am ñaaree ko jiitu woon kon xam-xam mooy loo xam ne boo ko amee dara rawu la te xam-xam bu la ci kenn nax lu ñuy jàng la jàng koy maye. taallam fa laysa almaru yuladu aaliman wa laysa aqu jahlin wa laysa aqu ilmin kaman huwa jahil. boo xam-xam mag ñi dañ daa wax ne sëñ bi sax wax na ko wax ne da nga koy jox sa lépp mu jox la tuuti ci moom. Sayyiduna Ali ibnu Abi Talib karramallahu wajhahu danaa wax ne xam-xam moo gën alal ndax xam-xam moom moo lay sàmm te alal yaa koy sàmm. alal boo ciy joxe day gën a wàññiku te xam-xam loo ci gën a joxe mu gën a yokk. Luqmaanul Hakim nga xam ne ñenn ñi sax dañuy jàpp ne ab yonent la ba muy digal doom ja da ko wax ne ko maa ngi lay digal waxtu wu ne deel jataayoo borom xam-xam yi sa bët yi woom yi dee ko sukk fi seen kanam ndax suñu borom kat leeru xol da koo def ci xam. imaamu Shafii moo tax mu daa wax ne boo bëggee adduna wutal xam-xam nee na boo bëggee àllaaxira wutal xam-xam. man dinaay wax lu bare bari ne wëlli yu wuréer yàlla musu ko am suñu borom bu sakkee bu tànnee ab jaam bëgg koo def wëlli yu la muy njëkk a def mooy xamal ko. moo tax xam-xam it ay xeet lañ. am na xam-xam yoo xam ni daa jëm ci atte yi mooy al ilmu bi ahkaamillaahi waaye al ilmu billaahi itam beneen xam-xam la mooy xam atte yi ak xam borom atte yi ñaar yooyu bokkuñu. Sëñ Tuubaa wax nañu ci bërëb yu bëree bëri nenu wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal lakinnama thamaruhu kan nafci fi amalin bihi fa kun dal jamci qaliluhu bil ilmi aktharu thawab min al kathiri maa jahlin la tiyab. nee na xam-xam wuti ko moo gën di xëntewoo jëf ndax nee na jëf joonta xam moo ngelaw nii rek ñooyam amul solo amul xiima amul doole waaye nee na jëf lu mu néew te ànd xam jëf joojee mooy ja yàlla soxla mooy ja am daraja mooy ja am xiima mooy ji am kattan mooy ji am doole mooy ji mën a jeexital itam. ci biir alquranul karim buñ ci duggee dañuy gis ne yoonu gaa yu baax yi nga xam ne ñoo jege yàlla wenn yoon la daanaka mooy yoonu xam. yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin daraja yi suñ borom di jox gaa yi ci xam la koy jaaree nga xam ne secret tànn gi muy tànn jaam ñi itam xam-xam génn ci. inna allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi l-ilmi loolu mooy junj lii ma waxoon léegi rek ne wàllu yu suñ borom masa am la muy njëkk a def mooy xamal ko. la ñuy xam nag mën naa wuuteeg xam-xam yu bari yi ngeen xam waaye la muy njëkk a def mooy xamal ko. sunu borom tabaraka wa taala lenn rek lañ gis mu wax yonente bi ne ko deema ko ñaan ngir ma di la ci yokk buy xam-xam waxul rabbi zidni ilman wax ko ne deema ñaan ma di la yokk kàttanu mën a julli mën a woor wala leneen lu mën a doon waaye li mu ko wax mooy deema ñaan xam-xam ma di la ci yokk waxul rabbi zidni ilman. yonente yi alayhimu salaam buñ seetloo kenn ku ne
la ko ràññeetle ak ñi ci des mooy xam googu yi Sayyidina Ibrahima alayhi salaam daana wax baay ba ne ko yaa abati inni qad jaani min al-ilmi ma lam yaatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya nga xam da ko wax ne ko man damaa xam loo xamul moo tax ñëwal topp ci sama ginnaaw donte yee sama wajur Sayyidina Yusuf alayhi salaam keroog bi muy laaj buurub Misra ne ko nañ ma jox koom ci dëkk bi da ko wax ne ko damaa xam moo tax ij'alni ala xazaini l-ardi inni xafidun alimun Sayyidina Yaqub alayhi salaam li ko suñu borom tagge mooy xam-xam boobu wa innahu la du ilmin lima allamnaahu Sayyidina Daawuda ak doom ja Suleymaan yi noonu wa laqad aataynaa Daawuda wa Suleymaana ilman wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminina nga xam ne li leen wutale nit ñi waxtu wu ne xam lay doon gis nañ Sayyiduna Suleymaan alayhi salaam keroog bi mu soxlaa gàngunaayu Balqis ga nekk Palestine moom Sayyiduna Suleymaan te soxna sa nekk ca Yaman jinne yi wax nañ ne ko mën nañ la ko indil kenn ku ne wax la man waaye kak ko indil borom xam-xam la qaala alladi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu suñu borom da wax ne ki xam mooy ka ko indil loolee ci sibir ak saala ci lu gën a gaaw rafu bët kon xam-xam noonu yi la demee yonent bi wax na ne ambiyaaw yi duñ fi bàyyi dara lu ñuy doon lu may xam-xam wa inna al ulama warasatul anbiya wa inna al anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman wa innama warasu al ilma fa man axadahu axada bi ilmin waafir xam-xam mooy ndonal leer li nga xam ne ndax xam-xam leer la xam-xam leer la dinaay wax lu bëree bëri ni ab murit mënta ñàkk xam-xam te loolu dinaa ci ñëw léegi ndax murit bi aaje na luy dundal xolam loolu moom mooy tudd yàlla yii ñu xam ci yoon wi tàmbale ko ci xaside yeeg wérdul maxuus ak zikr la ilaha illallah ak yi ni demee waaye nag lamp bi koy niital ngir mu xam fi muy teg tànkam loolu mooy leeru xam-xam mooy xaside xam-xam yi Sëñ Tuubaa def kon xam mën la ñàkk yonente yi wala sax mboolem nit ñu baax ñi yàlla masa tànn allahu yajtabi ilayhi man yasha suñu borom am na ñoo xam ne moo leen tànnal boppam bëggal leen boppam ca ba dara xewagul waaye ñooñee lam leen di wërsëgale xam-xam lay doon abdan min ibadina ataynahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilman suñu borom saa yu la tànnee def la waayam def la xejjam lam lay njëkk a jox mooy xam-xam wa allamnahu min ladunna ilman ayatun bayyinatun fi suduri alladina utul ilm kon xam-xam noonu la demee sëñ bu mag bi wax na may yu bëree bëri yu ko suñu borom defal waaye li ci gën a fës mooy xam-xam wax na suñu borom dama ubbi ci xam-xam xamal ma mboolem xam-xam yi ña jiitu woon ak ñi ñëwagul wa habta li uluma man taqaddamu wa man taaxaru bi kun ya akramu am na feneen fu mu wax ne mboolem téere yi la jël jur ko ci sama dënd bi qaada li sadri al alimu al kutuba bi xarqi aadatin wa qaala li tuba kon xam-xam mooy wërsëg wi suñu borom di jox gaañam ñi xam-xam mooy maye ngëm bu dëgër ak pas-pas bu dëgër xama koy waral ki xamul day yomba jax-jaxe day yomba sikk sàkkaloo day yomba indil ay lënt ci pas-pasam waaye ki xam dara du mën a yëngal pas-pasam shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi boo gisee foofu pas-pas bi ko suñu borom di wax da ko lëkkale ak ulul ilmi ñi xam warraasixuuna fi l-ilmi yaquluuna amanna bi kullu min indi rabbina kon pas-pas lépp loo bëgg ci kaw suuf rek
xam-xam moo ci gën a gaaw boo bëggee adduna ni ko imaam Shaafi'i waxe xam-xam moo ci gën a gaaw ki xamul waxtu wu dañ koy lijjanti ki xamul waxtu wu ne dañ koy lijjanti buñ demee yowmal xiyaam sax suñu borom wax na ne ñay xam fa ñuy jaar mooy ñi xamoon waaye ñi xamutoon ñoom dañuy réer li yonente bi daa wax it suñu borom xamal na ne ñi ko mën a dégg mooy ñi xam xam-xam mooy buntu ragal yàlla te ragal yàlla mooy buntu mbooleem may suñu borom yépp innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama dëgg ragal yàlla ko xam moo ko mën a am moo ko mën a def te ragal yàlla mooy maye ngërëmul yàlla li nga xam ne yonent sëriñ bu mag bi wax na ne moo doon yitte ab murid idil muridu la yuridu abadan ghayra ridar rahmani murid yenn yitte la war a am te mooy sakku ngërëmul yàlla ci lépp ak ci fépp ak ci anam yëpp ak ci jamono yëpp te ngërëmul yàlla loolu yi nag suñu borom xamal na ne daal lëkkaloo ak ragal yàlla radiyallahu anhu wa radu anhu dalika liman xashiya rabbahu te ragal yàlla googi dafa lëkkaloo xam-xam ndax innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama moo tax sëriñ bu mag bi ku mas a ñëw fi moom li muy njëkk a def mooy jaar yow ci buntu xam-xam sëñ Basiir loolu la wax nee na awwalu ma yaquduhum bihi dégg nga li muy njëkkeeg yow mooy jàngal la xam-xam li muy njëkkee yow mooy jàngal la xam-xam dinaay ñëpp li ne sëriñ Cheikh moom Cheikh Mouhamadou Mountakha yal na ko yàlla gën a yàggal ci téeréem bi mu def ci sëriñ bu mag bi wax na jële sëriñ Mountakha mu baax mi nettali na ko ne ko sëriñ Basiru nettali na ko ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci sëriñ bi risalatu ibnu abi zaydin la ko sëriñ bi njëkk a jàngaloo foofu dinay wax ne benn maam Cheikh da nga xam ne kon jàngoon na lu bari doo ko ñëw ndax risalatu ibnu zaydin kenn du ko tàmbalee am njàng ñaareel bi itam ginnaaw sëriñ bi seetteewu ci maam Cheikh ci njàng moom yi kon maanaam amul kenn ku ci dañ comme ci génn kon jàng moom daa bokk ci ak murit daa bokk ci ponki ak murit daa mënta ñàkk itam ci ab murit sëriñ bu mag bi gis nañ bi nga xamee ne waa Kajoor yi yëpp daje nañ bëgg koo teg ci wetu buur bi lam leen tontoon mooy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini booba dañ ko waroon bëggoon yóbbu ci wetu buur bi mu ne leen man leen rek laa bëgg moom lay wut moom lay dàkk te mooy xam-xam ak diine lu dul loolu yittewoowu ma sëriñ bu mag bi moom wàcc na ndax xeeti xam-xam yëpp waxoon nañ ne li ngeen soxla ci xam-xam dinaa leen ko fàggul bindal leen ko bind nañu lépp ndax bu dee ci tawxiid bind na ci lu bare gën jaa néew téeméeri diggante téere ak xasida yoo xam ne ci tawxiid gis nañ ko yoo xam ne yëpp sëñ bee ko bind tàmbale ko ci mawaahibu quddus ak faydul ganiyil mughni fi nazmi ma ani suluki yughni faydul alim al xabir al wahyi fi ma la yustaghna anhu min at tawhid jazbatu shigar ak yeneen bu dee ci fiq dina leen ci moom it téere yu bare yoo xam ni bari na ci yoo xam ni moo laguñ ko jawharun nafis ci la bokk nahjul haqiqati fii hatki sitril haqiqa ci la bokk ak muxtasar Cheikh Khalil sax sëñ bi way na ko wax nañ ne way na ko risalatu ibn abi zaydin bii ma tuddoon sëñ bi sarp na ko bu dee ci tasawuf moom lim ci bind kenn xam nu mu toll tàmbalee ko ci masalikul jinaan ak munawwiru sudur magaaliqu niiraan ak yeneen boole ko nag mag ñi ma àndoon ñëpp kenn ku ne defal na la ab dénkaan yooyu bi ñu ko boolee ay téere yu mag la xam ne maj moo boo xam ne Cheikh Blaat moo ko génne woon ay am na boo xam ne jamono Sëñ Saliou lañ ko mooloon Rawdu Rayaahiin génne na ci min wasaaya Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu muy téere bu am solo bu dajalee dénkaane sëriñ bi
bu dee ci téere yi nga xam ne day boole lépp l'islam it am na yoo xam sëñ bi foofu ci lu am loo ci moom lañ ko gisee mooy téere boo xam ne lépp diine ji da ci ne iman islam ihsan lu mel ne tasawudu sigaar noonu la ko bindee ak tasawudu subbaan ak yeneen bu dee ci ab téere bi ci boppam jàngale na ko bind ci téere mooy teggini ab murid te mooy nahju qadaa'il haaj bu dee ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sax bind na ci ndax def na xadis def na ñeent fukki xadis arbauna xadisan ni ko borom xam-xam yi yàgg defee waaye yëmul ci loolu sarxu na matnul barzanji bii nga xam ne mooy wax ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee nag tagg yonente bi julli ci moom loolu moom mooy xasida yi liñ xam ci ay diiwaan Cheikh Abdoulaye dajale woon na fukki diiwaan yoo xam ni juróom-ñeent yi diiwaani xasida la yoo xam ni day tagg yonente bi ak di tagg suñu borom ak di ñaan ak di sant suñu borom ak zikr la ndax kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat loolu sëñ bi wax kon sëñ bi moom xam-xam liggéey na ci loo xam ni jëpp ma ne dana yombati ñu gis ku ko def maanaam jëmm yonente bi rek lim ci bind xaw naa jege juróomi téeméeri junni bay am na waaju ma xam joo xam ni fii ci Murtani da doon bind utruham wax ci ne sëñ bi million yu bayit def na ko waaye ñi ko doon munaqasa jàpp ne loolu moom mënta ne million yu bëri kenn mënu ko def ni waaye gën jaane moom juróomi téeméeri junni bayit moom war na ko mën a ci ko xam diwaan yi diwaanul fulk al mashhur diwaanu al quraniya gayru muqayyada bil quraniya nuuru daareni saadatul muridina diwaan yooyu nga xam ne bu ci ne ay junni ay maanaam ay téeméer xasida moo ci ne kon sëriñ bi liggéeyam xam-xam la wooteem bi mu wooteem xam-xam la yaqulu ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada maanaam li mu woote daa tegu ci kaw xam jihaad ji muy jihaad itam waxoon na ne jihaad yi xam-xam la inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa wirdam wii di al wirdul maaxuusi ku ko mas a jël bokk na ci sart yi nga xam ne moom la ci gàll mooy nga xam lu say farata ni ñuy jullee ni ñuy woore ak li ngay def lépp ci lislaam ba lu ca yàq nga mën ko defar léebiri yim daal léebiri itam sakku xam-xam ak digle ko moo ko fees alayka ya muridu bittaallumi fa innahu mutahhirun min julami murid bi maa ngi lay digal ngay sakku xam-xam ndax moo mën a dindi lëndami réer ci yow daana wax sax ne bul jëf dara te xamoo la ca suñu borom àtte wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma hakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad haruma dafa xaram nga jëf dara te xamoo la ca suñu borom àtte moo tax dénkaanam yëpp li ko fees mooy loolu haka wasiyati ya muridu taxwi bihi jumlata ma turidu fa qaddim al ilma ala kulli amal ida aradta an tafuza bil amal li ngay yóotu boo ci bëggee jot nee na nga jéem a xam ndax xam-xam mooy buntu nga àgg ci mboolem li nga bëgg lépp ci kaw suuf la la cay jotale xam-xam moo ci jël fi mu ne ki nga xam ne xamul bu yoroon alal sax day wuti ñu xam ñu lijjantil ko lu ko mooy ñu nax ko jël moo tax suñ tubaab wàllu xam-xam da cee taxaw ku ne xam ne daa bokk ci murid moom daana wax ne képp ku bëgg a dox sa digg ak xam-xam xamal ne kookee mooy xalifa iblis ci kaw suuf wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laayni lmujrimin na ngeen ko daw kon jëmmi xam-xam noonu la demee di lu am solo waaye nag sëñ bi daana wax ne du xam-xam yëpp a baax nee na naafiuhu alladi lfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama xam-xam bi am njëriñ mooy bi nga xam ne da nga koo jàng te yàlla rek a tax nee na bul jàng mukk ngir leneen lu may ngir yàlla
ndax leneen loo jàng ngir moom da nga ñàkk barkeb xam-xam te doo ca jariñu te ëllëg boo demee suñu borom duma la. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis bi Abu Hurayra def li ne yawmal xiyaam ñett la suñu borom di njëkk a àtte kenn ki borom xam-xam la woon kenn ki borom alal la woon kenn ki ku daa jihaat ci yoon yàlla la. borom xam-xam bi day taxaw fi kanam suñu borom laaj ko ci loo nekkoon mu ne ko man de joxoon nga ma xam-xam daanaa ko jàngale bind naa yu téere def naa nangam ak nangam suñu borom ne ko loolu lépp def nga ko waaye nag la taxoon la koy def mooy bëgg nit ñi ne kii de koo am xam-xam la te la nga ca bëggoon am nga ko kon yow yàlla taxutoon li nga doon def ba kookee neen day wax ne malayka yi nañ ne ko cas dugal sawara kooko njëkk a tàbbi sawara. moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne al ilmu ma aksaba xasiyata al alim fa man xadaa minha fa jahilun mulim. xam-xam bu lay yóbbu ci ragal yàlla nee na mooy bi am njariñ xam-xam bu lay xamal say sikk nga xam ne doo yittewoo sikki nit ñi nee na xam-xam mooy ba am njariñ xam-xam bu lay yóbbu ci muñ ak tabe ak lewet ak sellal ak am kersa am looy rus ak looy jomb leen loolee mooy xam-xam ba matawut xam-xam bu la yóbbu ci dëggu ak di wéetal sa borom ak di xalaat ci kawti bi suñu borom yi ak di settantal nee na xam-xam boobee mooy bi am njariñ xam-xam bu la yóbbu ci jikko ju rafet ci lu nëbb ak ci lu feeñ nee na xam-xam boobee mooy bi am njariñ xam-xam bu la yóbbu ci ragal yàlla ak wakiirlu ci moom ak dëddu adduna ak yaakaar yàlla nee na xam-xam boobee mooy bi am njariñ waaye bu la yóbbu ci xër ak wut adduna nee na boobee xam-xam amul njariñ moo tax mu daa wax ne boo dee jàng ñeenti yëf nga ci war a yéene xëy na foofu lay daanale te ba ci jëkk mooy yéene génn ci réer moom nga yéene ñaareel ba mooy li nga ci xamee nga yéene cee jariñ mbindeef yi te yàlla tax ñetteel ba mooy fas yéenee dundal xam-xam ñeenteel ba mooy jéem a jëfe itam li nga xam. daana wax ne ki bëgg a am xam-xam it am na juróom benn yëf yoo xam ne mënta ñàkk ci moom faw mu ñëwee xiif waaye faw mu ñëwee yàgg fa muy jànge faw itam nee na mu xër ci sàkku ak wut li muy wut di ko ci am yitte waaye nee na faw mu am lewet waaye nee na itam faw mu mën a muñ itam soxna yi bu dee góor bu dee jigéen mu mën a muñ góor ñi ba wut xam-xam ba noppi waaye nee na itam faw mu ñimee toroxtaange yii sëñ bi dara wax ne ku ko mënut xam-xam dina yomb ndax sëñ Tuubaa dara wax ne xam-xam mooy li gën a jafe am ndax da nga koy jox sa lépp mu jox la tuuti ci moom. sëñ bu mag bi wax na ne loo mën a xamit fi mu ne boo dul dundee lu lew sa xam-xam boobu dina amal njariñ laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraam mooy lu xaraam moom da nga koy moytu doo ko am xam-xam. daraje yi suñu borom di jox góor yàlla yi itam ngir nga àgg ca sëñ bi daa wax ne mooy bunt bi mooy xam-xam moom waaw. murid bi itam li jëkk ci moom mooy mu wut mu faggu xam-xamu tawxiid loolu sëñ bi wax na ko doo ko wut xam-xamu fiq nee na doo ko nag sóobu ji nag wuti bi sëriñ ndax dinaa wax lu bare bari ne ak murid da ngay doon jullit ba noppi doo ko doon ñëw doon murid ndax nit ki mën naa nekk ab muslim te du nekk mu'min qaalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadxul al imaanu fi qulubikum nga nekk ci islam mooy sa cër yi di jëfe ndigal yi waaye sa xol dëgg-dëgg ngëm taddu ci sa xol saa yu amee ngëm bu dëgër ak pas-pas bu dëgër doo tudd nga mu'min yaa ngi ci iman ginnaaw ba nag la murid tàmbali ngay doog a nag wutib sëriñ ni ko yonente bi waxoon an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak nga xam ne yàlla képp mooy doon sa yitte ci lépp wasful muridi tarkuhu al irada li wajhi man yafalu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlahu yasil lahu
boo demee ba amoo genn bëgg bu may yàlla mooy sa yitte ci lépp ngërëmam ngay dàkk ci lépp moom ngay xeeñtu ci lépp moom ngay wut ngërëmam ci lépp yow boobaa ngay tudd murit nag li fekk àggagoo ko ab jullit nga bu sooboogut kon loolu mooy gàttalu li nga xam ne bëggoon naa ko sànni ci kàddu ñu xam ne xam moom mooy buntu lépp mooy buntu njëriñ yi àdduna ak àllaaxira mooy buntu mboolem li nga bëgg ci kaw suuf ba tax na képp koo xam ne yàlla dégg na la njaboot bu fekkee xamoo woon war nga ko dabaatal ci sa njaboot googu fexe bañ xam surtout jamono jii nag nga xam ne ku xamul ñu sàkk la day gis ay gone yoo xam ni ñàkk a xam day tax ñu jekki-jekki maanaam di wax ci kilifa yu baax yi ak di ci jëfe noo xam ni da nga xam ne ñii dañoo xamul diine te réeral leen moo tax suñu ndaw ñi kenn war noo jiitu noonu ci jàngal leen ak yee leen itam ci ak murit dinaa wax lu bari bari ne ab xam-xam la ab xam-xam la bu ñu war a jàng suñu daara ji damaa gis ñu bari dañ fay jóge ñu jàngal leen fiqh jàngal leen ak lugal arabiya buñ génnee ku njëkk a dajeel rek mu soppi leen ndax ak murit lañ leen jàngal ak murit ci la bokk lu ñuy jàngale lu ñuy xam ne lu ñuy yar ab ndaw la itam kon loolu rek moo doon kàddu yi maa ngi jéglu bu baax si jeex naa maa ngi delloo sant bu baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu